non wax na ko dëgg nag dafa war a takk jabar nag di ndeysaan jot na sëkk. Alioune Seye keroog ki fekk ñu fekk dama takk jabar Alioune Seye lu ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii. Alioune Seye moo xabar am na lu mu wax naa la woo téléphone wax la ko moo xabar yóbbu na benn question dinaa la ko laaj dégg nga. am na kenn ah. am na kenn Alioune. ah wóoruma de. woo ko day def ah mooy kon lu ñu wër bu wóor. Ndeysaan Mambala mu ngi noonu ndeysaan Baami Ndiaye numéro 2 Baami Ndiaye numéro 2 Alioune Seye nee ko takkil jabar. Alioune Seye takkil jabar. way tey tubaarkàlla way wu ma neex ngeen wari way wu ma neex ngeen way way wu ma neex ngeen way Alioune Seye dama takki jabar Alioune Seye dama takki jabar Alioune Seye dama takki jabar ndeysaan way wu ma neex Salif ku ne xam na ni ndeysaan yéen a ngi en direct ci 200 TV te la askan bi tubaarkàlla ki leen di jox yi mu ci daayib ndeysaan daam siñoor ndeysaan mu ngi noonu Targalas bi yegg si na Targalas bi yegg si na Maga yegg si na Maga yegg si na la ilaha illallah ñu ne waram seet Targalas bi ñëw na ay waa jële Maga wa ngi noonu daam siñoor a ngi noonu oh Targalas bi ñëw na ndeysaan Fortuna Jackson mu ngi noonu Targalas bi ngi noonu Wow, wow.